jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo jàmm ji info point net nag mbokk yi tey dellu si waat tey ci Cheikh Ahmed Cissé moom la ñu fësee nag amal jotaay boobu ba léegi itam tey la yàlla borom bi subhanahu wa taala dogal li ni mel duñ ci sore dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyu bu ko defee rek ñu mën a daal di wat si jotaay bi lee Cheikh Ahmed Cissé asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi ñaan jàmm yërmande ak barke yàlla def ko ci ñun maa ngi julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan julli googu mu def ko yërmande ngërmande ak jéggal ci képp ko xàll yoonu sunna defal ko waajur yi jiitu yërmande ak njéggal defal ko ñi dund wér ak gudd fan di ñaan jàmm ci réew mi ak bitim réew ñi ko dëkkee ak ñi ko dëkkee te bokkuñu fi. Cheikh Ahmed Cissé mu mel ni damay rek tàmbali li nga xamante rek mooy sama laaj bu njëkk tey bu ma doon laaj tey kan mooy Cheikh Ahmed Cissé wax fa dëgg yàlla lan nga ñuy wax ndax Cheikh Ahmed Cissé ñu bëri xëy na dañ koy gis à travers li ñuy wax toujours l'apparence est toujours trompeuse ni koy tubaab di waxee yow yaay kan. laaj bu rëy la mais ci wax ju tuuti suñ ko doon tontu dañ koy faram-fàcc dañ naan ci mbindeef jaam leen bu yàlla bind ci askan faana faana leen saalum saalum leen ci diine jullit lañu ci dëkkuwaay gambien lañu bu dëkkee Sénégal ci liggéey ay garab lañuy jaay yor suñu société ci jikko nit ku oyof la ku bëgg xam-xam te yàlla wërsëgal ko pédagogie joxe ko yàlla wërsëgal ko éloquent bu ànd ak mu doon orateur bu baax ci jikko yu suufe mu doon faye ko kat boo xam ne néew na lu muy jéggale jikkoom daal seetu la ku taxaw ci kanamam gis ko boo reyee mu ree boo ko dóoree mu dagg la boo demee dootoo ko gis di ko tabe lool waaye nit koo xam ne dafay siixlu ku koy tagg bëggu ko dina toog sax yenn saay def wala waxee noo xam ne lim ci bëgg mooy nit ñu doonu dara jéppi ko bàyyee ko yàlla mi doon dara di nit koo xam ne ku bëgg nit yàlla yi la amul xàjjale ci ñoom amul kenn kum ci noonu di nit ku yàlla may fit yàlla may ko sañ-sañ ci pays bi ak ci nit ñi di nit koo xam ne foog naa ne ba àddina di jeex du dëñ di sikki sàkka ci mbiram ndax may gu nekk ak nattoom Cheikhu Tidiane yàlla daf ko may ba mu doyal na ko dina la nattoo noonu bët bu set nga gis ku taalif téere xeeféerloo ko te ku naan moo la nàndal ku séddu ba cëru ci yonantu ci moom la jaar radiyallahu anhu kon Cheikh Ahmed daal ci gàttal jaamab yàlla la boo xam ne ci bàkkaarkat yi gën a suufee la bokk ci jullit yi gën a sàggan la bokk di ñaan bés bu dee bu mu dajeeg lu mooy ngërmande yàlla ak yërmandeem lu dul lii rek la waajo waxoon mu ne bu sëñ Tuubaa yéexee dana duul waaye man it de yow ma xëyam bu ma amee leneen lu dul yërmande yàlla danaa xam ne lu dul yàlla yàllaa ko gën te yàlla nañu ko yàlla may. jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé tabarkàlla ci ubbi bu am solo boobu ndax mënul woon ñàkk tuuti parce que ba ñu ñëwee ñoo ngi lay fekk yaa ngi def live am ñooy jokkool à travers ci plateforme yi ñu ci bari laaj ak tontu yi ngay wax ci wàllum xam-xam te ku la gis ak beneen image bi nga xamante ne moo tax ba mu naan la l'apparence est toujours trompeuse ku ñëw fekk si la li ngay dund ci biti ak li ngay wax ci biir ak ku la fekk si day wute benn bi li ma bëgg a wax foofu rek Cheikh Ahmed Cissé moo di yow ci boppam yenn kàddu yi ngay utiliser maanaam yenn langage yi ngay utiliser est-ce que du ñaari dëkk yi nga xam ne wax nga ko léegi wax nga Gambie wax Sénégal am culture bi ñuy doxee am na ñuy dundee Gambie tamit amaat beneen culture ci biir culture yi est-ce que du loolu moo tax sañ wax yi léeg-léeg yenn kàddu yi nit ñi di ko diisal. waaw lu ci bari nag du ci man ci nit ñi la maanaam ñoo naa fekk goo xam ne buñ amul sentiment bu neex ci yow den lay waxal bi ma xamee ne réewam sos la man maa tànn li ma bëgg ñu waxal ma ko. parce que buñ xamoon fa nga jëm foofu leen lay baare mais ba tey réew mi gindee kooguñ ci lan laa bëgg fan laa jëm maykan loolu moom réer na leen moo tax mu mun a mucc da ngay dégg kii moo doon lëmbal man maa fecc maa la ko wan pour nga yem ci loolu moo fi toogoon naan day nàmp maa la ko wax pour nga yem ci loolu mais maykan damay bañ nga yegg si te li ma koy baaree mooy jox la loo sàqar mi waaye yow ci loolu ngay nekk mais man may kan lan laa gëm lan laay dund loolu ki ma miinanteel ci lu dul caméra moo koy xam
mais doo ko xamee TikTok doo ko xamee Facebook doo ko xamee WhatsApp parce que loolu leneen la jumtuwaay la bu demee ba nit ñi di ko utiliser ci saaga ak xaste soo bañee ñu xas li nga nekk da nga leen di jox leneen moo tax ma sédd leen loolu leneen la ca des mooy ñun biñ juddoo ci tàgg mi dañoo naaw moo tax jaaxaluñ suñ mbokk waaw dañoo judd ci tàgg mi ba pare naaw moo tax ñun jaaxaluñ suñu mbokk nekkuñ tamit ci pantere bi ndax doomi gëlëm leen suñ bàggante xaju ci waaye dama nekk ci société boo xam ne boo leen bëggee jox message dafa am noo leen koy joxe kañ nga mus a dégg réew mi yëngu ñu ne Mame Makhtar Gueye bu Jamra la ñuy déglu te fekk ñaawteef amut ba mu taxaw di ko xeex te pourtant Mame Makhtar ëpp na xeex ñaawteef mais mën na jëmbat mbaax ba mu doon gënal am na capacité bi ci niñ ko yaree ci expérience am ci yaatoom ci dal mais doo ko dégg lu mooy nit def lu ñaaw mu di ko xeex réew moom nag boo ci bokkee am loo gàddu war leen ko transmettre da nga leen di fekk ci seen ligne waaw bañ nekk ñoom nga mën leen a jaay message bi nga leen mën a jaay mais su dul loolu du mën a dem donc kàddu yu may utiliser lu may mën a défendre la ci alxuraan ak ci sunna te constitution bañu ko ndax dama purida ba nga xam ne balaa may wax dinaa yëkkat téléphone woo benn avocat wala juge laaj la sa xalaat nga wax ma ne la lu waa tarew ko nga ne waa ma door a ñëw wax moo tax toujours damay def jeu de mots yoo xam ne dama koy codé ëllëg bis boo ma laajee ma wax ko mais boo amul xam-xam doo xam li may wax te man su ma wax bu ma ne bëreet may ma ba ma pare dama toog benn bis rek taal caméra ne sëñ Modou Kara du nit ku baax du kuñ war a naw benn waaye déglu ko rek téléphone ba daanu mu woo jabaram na ko waxal ma Cheikh Amin mu dindi vidéo bi jabar bi na ko lan mu dem seetaan mu ne ko kii daf doon tàgg sëriñ bi di donc loolu ci xaru den la koy nangul sëñ Modou Kara du nit ku baax kon lan la nit ku gën la mbaax gën a ko ëpp doole du nit kuñ war a naw ndax àll duñ ko nawee matt gu bëri te kuy sa baay maam Ousmane kuy sa maam Thierno ñu ne da nga am xam-xam du ndam mais ñan nga xamal mooy sa ndam ku lii laa bëggoon a wax man su ma ne bëreet da ngay dal nga teey bàyyi ma ba ma daaneel nga comprendre soo ko deful rek da ngay daanu parce que dama mën jeu de mots su ma may la même bu ñu nekkee xale dama daan toog mënu moon le mais bu ñu la léeblee nag damay mën a inventé xam li ma war a wax loolu nag mooy li yàlla wax ne kuñ may xikma may neen la lu rëy wax ji nag du rëy maa ngi fàttale ko ne ci niw laay mujj maa ngi xam ne nit laa waaye damay sant yàlla waaw bunti sant yàlla laay waxee mais du rëy du catu suma bopp. Cheikh Ahmed Cissé ma ñëwaat ci beneen kàddu boo xam ne ñu bëri xamee nañ la ci wàll wi comme ni ma la ko waxee am na loo bëri loo xam ne sax doo ko nangu di fësal ñu bëri xam la ci wàllu liggéey bi nga xam ne produit bi nga xamante ni amul kenn ku koy naataamle ci wàllu ngóora bi nga xamante ni franchement ñu bëri ay résultat ñu bëri dee nañ ma ci xamal ma sa garab gi tabarkalla te loolu rek yaakaar naa ni rek mënoon nga cee yem amaana sax wala nga dundaat ci beneen wàll woo xam ne xëy na tey bu ñaan tey ci wàllu ñaan yàlla amaana boo ko fësal sax boo ko wax waaye tey bu ñëw nit bu ñëwoon tàllal loxo ne la ñaanal ma amaana war nga ko mën a ñaanal parce que fa nga bokk la tabarkalla li ma bëgg a wax rek mooy Cheikh Ahmed Cissé ndax dafa am ñu nekk sa ginnaaw yenn wax yi ngay wax parfois ba tax na fit gi ngay wax moom ngay doxee ndax ñoom dafa am ñu la encercler ñu nekk sa ginnaaw ñu nekk sa wet ba tax na daal léeg-léeg nga yëkkati ay kaddu yu diis maanaam kaddu yu diis yi may mën a waxee moo ne tey nga jékki-jékki ni diw mii kat nangam te da ngay jaar ci turam Cheikh Ahmed xanaa dafa am loo yaakaar. waa li ma yaakaar mooy li Sufiyanke ba waxoon rek kii dafa gàddu fetal di ko rey kii di ko dimbale mu taxaw rek di xaaxataay ñëpp waaru na ko waa lan la mu ne dama xamul ku gën a dof ci yéen ñaar ndaxte kii bëgg maa rey man dama jàng ci alxuraan mu ne yuxyi wa yumiitu mënul maa rey te yàlla dogalul ko moo tax ma di ko rey mais yow mi may dimbale damaa jàng ne tam ndogali yàlla amul ku ko mën a fànq su ma waroon a rey mënoo ci dara yéen laay rey donc man loolu lay dund Abdou Aziz ibnu Abdoulaye ibnu Omar ci lalu dee dafa oo doomam na ko su àdduna yëpp dajale woon ci benn montagne di ñaan ak a def mënuñ laa jox lu yàlla dogalul man ci laa écarté nit ma dégg imaamul Ghazali mu ne doomu aadama lu mooy lor la xas la xeeb la su ko defee rek daf ko àbbu doomu aadama xeex rek la mën a def moromam moo tax Qaabil ak Haabil mën a reyante moo tax Awa mën a lekkloo aadama garab gi bañ génn ci teraanga doomu aadama mënalul nit dara donc bi ma teelee xam loolu nag man su may wax kenn lay xool yàlla wala suma bopp parce que dama war a dund dama fi war a nekk dama war a protéger suma bopp am na lu ma yàlla bàyyee tey interview bi yàlla ko dogal mais man la neex su ma nangutoon du am kon dogali yàlla bi dafay ànd ak lu ma neex man mais am na foo xam ne yàlla moo koy dogal
mooy li ma fakastalu li ma daanu ak su dee danaa juum njuumte boobu tayuma ko yàlla ko dogal donc kon moo tax bi ma décortiquer nit ñi xam leen moo tax su may wax damay xool wax ji lan moo tax ma di ko wax bu fekkee ne ci askan wi la jëm damay xool ndax arrangé na ma man parce que ci laa bokk bu ma arrangé wu damay noppi dëgg bu ma wax rek gis naa lu ko gën a doon dëgg te waxuma ko nga foog ne ni may xale beeg Ousmane Sonko bët bu set gisuma Macky Sall njuumteem gis naa ko mais Macky ma neex ma jéggal ko njuumteem ndax bëti mbëggeel xoolu lu mooy ngërmande kii safuma lu mu def ma soofantal ko loolu du dama doon niti dëgg mais dama dëggu ci li ma bëgg donc tey kenn nekkul suma ginnaaw mais nag fooguma ne nit nekk na ci réew mi fii ku ma gën a connecté ku dul président bu ma bëggee toog ak yow du ma jël benn fan mais nag dama fexe ba ut ci lu ma góor ngir mën a doon góor ma fexe ba xàllal suma bopp suma yoon gis nga bi may ñëw Sénégal aw ma woon sa matelas bu ma tëdd suma kër mag Médina laa dëkkoon kër Mor Seck ci foos bi diggante appartement yi fa lay lal benn malaan dem ba mën a jënd matelas 8000 keroog dama kontaan bu ma tëdd dem ba mën a jël néeg bu am douche dëkk fa man kenn dem ba tey wóor na ma ne fukki nit man maa leen di luweel dëkkal leen fi ma toog nii tey maa ngi ak 6 employés yoo xam ne maa leen di fay te man du ma fay weer man chaque jour lay fay ak semaine ndax loolu laa gis tubaab yi di dund ma natt ko muy lu baax néew ju doole booy fay 200000 nan nga mën a xaare ba weer bi dee man chaque jour lay fay suma liggéeykat yi ak semaine donc noonu laa demee ba yegg si fii du mbokk mu ma puus du xarit du am di jàmme du dara may jéem suma yoon wéeru ci yàlla ba yàlla yegg si la ma fii tey dem naa ba Sénégal yëpp ku fi dégg olof xam nga ma dégg nga ma te xamoo ma ci lu xaraam bu xaramee réew maa ngi ci boo ne yaa feccoon am na ñuy feccal diine man su ma fecc tuddeewuma ko diine dama ne suma nafsi yàlla bàkkaar la yàlla rek moo ma ko mën a togg du yow mi déglu du yow mi may laaj donc noonu laa dundee ba taxaw fii tey dëkkuma ci réew mi mais bokk naa ci ñi réew mi soxla ci xalaat ci xam-xam ci pexe ci lu mu mën a doon loolu nag li koy def mooy juddoo fa nga war a juddoo te ñu yar la man à l'âge de 5 ans laa dugg alxuraan bi may am 12 ans tëri naa alxuraan jàng anglais laa gën a dégg ci wolof ba fa lépp xool gëstu ci àdduna fan moo ma jik ma xam ne Dakar la ma ñëw bi may ñëw dama leb paas ci kaar laa duggoon ñëw ba mën a am oto donc xam naa li may def bi ma demee nag ba gis suma yoon gis ne yoon bii du ma jik dama ko fa bàyyi te rusuma ragaluma ku ma xas mais bu ma yeggee fu ma jëm rek seen àdduna noonu la commencement fekk xasuñ la nekkoo ci yoon bi mais boo yeggee ñëppay applaudir xamoon neen ko nangam di la tagg donc man dafa am fu ma bëgg a dem am lu ma bëgg am fu ma jëm loolu nag su passé dogalu yàlla xaaruma ci nit ku yàlla bind waaye nag dinaa déglu ñëpp su ma paree man ma décider lu gën ci man donc pour tontu sa laajte daal non kenn nekkul suma ginnaaw ci réew mi. jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé mu mel ni damay dellu si waat rek ci beneen laaj boo xam ni def nga fi benn sortie fan yi rek mu mën am ay yëngu-yëngu yoo xamante ne am na sa digganteeg Pawlish Mbaye Pawlish laay wax parce que Pawlish génn na fi carrément nga ne nag sénégalais dem ab décortiquer fii wax daal mbir yëpp ay naxay mbay la ay plan yu ñu tegoon la complot la sama diggante ak Pawlish ñu dem à un moment donné Pawlish génn na def benn sortie dem ba ci giiñ ci waajuram xam ni loolu ci boppam yow yaaroon sàkku mbir mi dafa mel ni daal dafa dem ba benn jamono daal mel ni da nga nërmeelu ci biir Cheikh Ahmed da nga nërmeelu ci biir Pawlish te Pawlish nangul complot boobu génn na nag def sorte def révélation xamal ni loolu daal ci boppam loolu du la am lan ngay tontu ci loolu. dama noonu duma ciy wax mais yow dama lay ormal dafa am lu am Wally Seck waykat la man jaaykati garab la Pawlish lu muy liggéey dara soo bis la nekk lii moo ko jig donc wax na ak man ne neen prolongé affaire ma ne ko déedéet biñ koy def DJ If du dugg ci caaxaan ku ñuy wax Gallo Sow moom univers site ndax ne ma présenté la Pawlish ma ne ko déedéet ñooñu dañuy cënc man bëgguma miin kuy cënc mais bi ma waxee ak If responsable bi mu doon moo tax ma utiliser loolu ngir jàngale moom nag ci biir ay kilifa nga koy jox xaalis
ñaareel ba ay sëriñ a ngi koy fay mu leen di defal pip kon mu ngi ciy gagné vie am man su ma àndalaa buri gi daf ma doy donc moom loolu jig na ko mu bugg ko prolonger ma ne ko non donc mu ñaan ma teraanga ak njëkk su ma mag nga bëgg naa def lii ma ne ko defal ma ne ko amaa su ma jëmmi bopp man maa la may suma bopp wax ma lu la neex su ma leeroon ne bu ma ñëpp xasoon am wallahi ma daganal xas ci suma bopp du suma problème ma may ko muy wax lu mu bëgg a wax mais ku ne xam na ne waat ci Sénégal moom ku la dàq fen moo la gën a ñeme waat moom balaa ngay fen ci Sénégal da ngay waat moom door a fen donc suy waat yooyu moom xam na man xam naa te Pawlish réeroowut ak man non parce que maa moom suma bopp maa ko pour doole maa ko mën du wax maak moom mais tey bu ma waxee lu ma warta wax mun naa ko porter plainte mun naa ko jaarale yoon kon doful dafay liggéey. parce que li ma jaax mu ne yaayam la gën a bëgg ci kaw suuf xam nga bu ne sama yaay laa gën a bëgg ci kaw suuf bu fekkee ni li may wax ni amul xam nga kon xelu Sénégal yi commencé nañoo jaxasoo fu mu toll nii. non mais ci kanam dina leer ma wax la dara du ma doon bëgg a tontu ngir yàq business am ci benn plateau bi mu waxee loolu mu ne Mara Niass daf ko fay 400 000 pour mu liggéeyal ko mu ne man ma proposé ko 1 million mu bañ c'est pas vrai quoi Pawlish bu ma déggoo waxam day daanu mais comme mu ngi business ak sëriñ su dof seeg ñenn ñi na business rek soo biis la soo biis coow moo koy indi coow moo ko mën a indi man dama teel a comprendre mais man bi may jàngale mu jeex na quoi maag Pawlish du combat du ñu benn moom mu ngi ca kaw ci ñu baax ñu gën ñi man dama bon donc bokkuñ quoi mais tey ma expliqué la ne moom lii ko jik moom mën na ci gagné mais man mi ci amul intérêt pare naa ci bu yàgg mais moom moo am intérêt nekk ci di ci dox di ci live di dem di ñëw parce que nee na buggut a xewi mais xam nga am naa possibilité tey su ma buggee ñu tudd ma non damay tëju suma néeg bi damay bind damay jublu penku xarfu def la may def rek pare réew mi day tàkk fu waaye toll na ma dégg bokkuñ mais moom su dul média bi du dem donc te su ma rakk la te wax dëgg yàlla réeroowut ak man te li muy wax ci man Pawlish waxal lu la neex loo wax ci man dëgg la loo bëgg a wax dëgg la man bëgg naa la bëgg nga ma c'est it's the most important thing le reste jouer le jeu rek ak gars yi ñu wax comme dañuy dof la yow nekkal nit liggéey seen kaw loo am yàlla na dagan. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte